أعني به سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن غوث الورى قطب الأقطاب تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن أعني به الشيخ أحمد بن محمد السالمي التجاني وعلى جميع مقدميه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن وارث سره قطب الكبير الولي الكامل أعني به مولانا الحاج عمر بن علي النو وعلى جميع مقدميه وطلابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله أيضا عن ماهي الكفر نور الهدى جدنا الكبير قطب من الأقطاب أعني به الشيخ الحاج محمد جوف الكبير. وبعد ذلك إخواني في الله ألقي إليكم التحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu bokk yàlla gannaaw bu ñu sante yàlla ci waxinu olof waaye ñun du ñu jóg ci sant ñun bu ñu nelaw sax dañuy sant yàlla suñ nelaw yi sax sant yàlla la waaye ci waxinu olof gannaaw ba ñu sante yàlla bakkaar gënu koo rëy na kon da ngay sant yàlla di xaaraat loolu bakkaar gënu ko rëy. ñu ngi julli ci Seydina Muhammad mi nga xam ne ba mu nekkee sang yëpp ci lañ lab beneen sang xamut Muhammad rek di sang yaa fi gis sang de waaye beneen sang xamut Seydina Muhammad rek la. waaye ñu ngi ñaanal sunu sëriñ Cheikhuna Tijaani nga xam ne ku xam leer moo la jox ñu ngi koy ñaanal ngir mande waaye ki ko donn di Mawlana Seyda Omar ñu ngi koy ñaanal ngir mande waaye moom ki ko donn di Mawlana Mamadou Diouf ñu ngi ko ñaanal ngir mande waaw moo ko wax li moo gis Mamadou Diouf di romb mu ne xam ngeen kële ñu ne waaw mu ne kële liggéeyal ko ak liggéeyal Omar ñoo yem képp kële liggéeyal ko ak liggéeyal Omar ñoo yem képp kon mooy waarisu sirri yi loolu ku la doon doog ko wax te tolal na ñaari baaraam ne Mamadou Diouf ñoo yem képp Modou Diouf lañu xem file bu ñu fa doon fee lakk ci leer waaw kooku góor na lu may yéene waaye tamit damay rus téye ko ndax xaw ma lu ma koy lor waaye maa ngi leen di jéggalu bu fekkee lor naa leen waaye bëgg ak mbaax rek la nag ni ngeen wuysee moo rafet su ma xol sedd ma bëgg kuy dem am sëriñ boo yóbbaale wax dëgg te boo fekkeewul mbir mi du am sëriñ de waaye fekkee naa xadara ba waaye xamoo luy xadara da ngaa xam luy xadara laa ilaha illa sax xamuloo ko déglul xadara ñu wax la xadara wax la laa ilaha illallah nga yóbbaale ko waaye ñu wax yàlla xaajo yàlla faj ko saxaajo yi faju moo tax ñu bëgg ñëpp fekkee ko teew wax naa ne ku nekk ci kër yi na génn bés bii bés la ci biir bés yi takkusaanu kan la Mawlana Seyda Omar Ndaw radiyallahu anhu waaye takkusaan bi xam naa bu ñu woon ñu ne guddik Seyda Omar Ndaw xam naa déwén moom li ma ko def takkusaan parce que li ma bëgg ci yawaqit dëgg-dëgg aw ma ko tey ci bés bi. ku am faaruux am nga yow ku am lu gën wurus ngalam. dëgg la de waay. ku am ki bind wurus ngalam looy doyee wurus ngalam. dara waaw góor waay xawla wala quwwata illa billah kooku de xaqiqa la wax de nga ne ku am faaruux am nga yow ku am lu gën wurus ngalam
ku am ki bind wurus ngalam looy doyee wurus ngalam ku am ki bind wurusu ngalam looy defee wurusu ngalam loolu mat na conférence bi la hawla wala quwwata illa billah da ngeen wax jooju ku am ki bind wurusu ngalam looy defee yow wurusu ngalam yow jox nga ma tem de ah jox nga ma tem de déggu leen loolu waaye kon nag ana wurusu ngalam wa mooy yawaaqitul faraa'id xamu leen ne wurusu ngalam la ah waaye ñi ko xam bëriwul de xam nga ñi ko maam ñi jàng yawaaqit li ñu ci jàng neexit bi ak jaay yi ah waaye xam nga yawaaqit lan moo la ci war a jaay xadaratul ilaahiyya ba moo war a jaay ba dina jaay yow yawaaqit buñ koy jàng la hawla wala quwwata illa billah ah la hawla wala quwwata xadara bi moo war a jaayu ci biir ba dootoo amati maîtrise nga yëngu wurusu ngalam la de waaye lii problème bi ñi ànd ak moom xamuñu li mu wax dañuy tëlëx rek ajaman ndaw faaro xul bu la juróom fukki at xul bu la nangam acam loolu moo gën a tuuti ci seen ajaman ndaw loolu dafa di dara ah déedéet loolu garaawul xam nga li problème bi firil ma benn baytu Seydi Hadji Ndaw yëpp xaaw wujuduka man nag baat ñu laa jëmoon waaye daa mel day ma tourné waarisu de ah waa gay wala boobu ñaar yëpp rek yëpp xaaw wujuduka yaa waajibu munfaridan ba'da fanal xalqi xool ngeen wurus boobu yëpp xaaw wujuduka Njaay moo tax bi ngay jàng damaa bëggoon nga xool ma gis ni nga fiy desee waaw bu ñu jàng yabqaa wujuduka doo dégg bayit bi waaye da nga koy gis ci jëmmu nit ki yàlla di jeex di del si di des yabqaa wujuduka yaa waajibu munfaridan kañ la ba'da fanal xalqi jeexul ci yéen wala jeexul laa hawla wala quwwata daa war a jeex de waay bu jeexee nga xam wurusu ngalam moo di lan bu jeexee nga xam kan mooy Mawlaana Seydi Hadji Omar Ndaw waaye fekk jeexul doo ko xam de Omar ibnu Ali nga xam bi dëkkoon ngam bi boobu taxu ñu di wax de waay bu doon kooku nag kenn ku nekk seeti foo jëm anam ñu ngi ko suul ci xabar ba Daaru Salaam ba kooku lan la mën a ti waaye ñun Omar Ndaw waaw kay ñun Omar Ndaw lañu topp Omar Ndaw boobu amul baay amul yaay amul sant Ndaw du santam bi de ñun Omar Ndaw boobu la ñu topp te boobu ñu ngi jàkkaarloog moom di ko gis fan demul fenn saa wu ñu xëyee jox ko loxo ñu ne ko Ndaw du laa waaw kay ñu dee kooku lañ xam kooku lañ xam de waay kon alhamdulilah rabbil alamin wurusu ngalam bi yaa ma yóbbu foofu de waaye loolu moo di wurusu ngalam boo xamee ay waxinam loolu te nag Mawlana Seydi Hadji Omar yawaaqitam bii waxu ci lu dul yàlla waxu ci lu dul ay yawaaqit te lu ko yawaaqit mooy wurus yawaaqitul faraa'id mooy wurus yi nga xam ne dafa wéet mooy xam-xamu maarifatu billaahi nga xam ne ni mu jafee waaye moom dafa xuus ci biir xaqaa'iq yi ba jot ci loo xam ne benn góor yàlla jotu ko mu yàgg di ko wax rek wujuduka alxaq la shay'a la hawla wala quwwata waaw léegi yow wujuduka alxaq nga bëgg ñëw rek jàll foo jëm doo di jënti lan mooy wujuduka alxaq waaye waaw yàlla sa amul dëgg rek lan mooy amul yàlla dëgg yi yow ma tax boo taal Seydi Hadji Omar da nga koy jéemantu wujuduka alxaq sa xam ak dëgg gi ñu ne waaw lan moo di xam ak dëgg demal fële ca aalamu toms nga fekk fa xam ak dëgg mooy ahadiyatu xamoo ne yàlla am na fooy dem ñaari aalam rek la am ahadiyatu ak uluhiyatu rububiyatu ak uluhiyatu rububiya mooy ahadiya uluhiya mooy wahdaniya bu fekkee ca aalamu rububiya foofu waxkat ba ci téere yi ñu ne foofu Seydina Muhammad rek moo ko fa xam
ca rububiyya waaye bu ñëwee ci uluhiyya yow nga mun ko fee gis allahu akbar waaye gis nga yéen ca ahadiyaam gi ngeen koy fekk xam ko foofa moom waa ji loolu la wax mu ni Seydina Muhammad rek moo koy xamit ca rububiyyaam ba waaye ma ne yéen fu ngeen ko fekk ca ahadiya ngeen ko fekk xam ko foofu kon daal lépp de waaye kanay Seydina Muhammad wax na dëgg kay yow dangaa xamagul kan mooy Seydina Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi moo tax nga jagoo ne yow du nekk yow Muhammad rek ala Muhammad ibn Abdullah kañeen ko suul ca Madina nga nekk fi naan Muhammad ibn Abdullah rek ba kañ la da ci jëriñ te Mawlana Siraj Omar di wax ne di ñaan yàlla ni yàlla wërsëgal ma jàkkaarloog Muhammad fi kulli lahdatin xanaa kon Siraj Omar daw xamul ne Siraj Omar dee na xamu ko xam nga ne kon li wax wursu ngalam la de da ngay galaw de may gis Seydina Muhammad fii kulli lahzatin xefaq bi bu nekk day waay xefaq bi bu nekk mu ne may gis rasulullah Siraj Omar mooy ñaan de mu ne yàlla loolu laa bëgg nga defal ma fu ma xefee rek gis rasulullah fu ma xippee rek gis rasulullah la hawla wala quwwata illa billah donc daa jàll li ma naqar rek gaa yi xawuñu loolu rek ma naqari waaye buñ ko xamoon doonu ma conférence demee toog rek di xalaat si dañu ma ndaw radiyallahu anhu fi kulli lahdatin min al lahzati te ñu ne Muhammad dee na ñu ngi ko sul mag muy ñaan gis ko kon moom kan lay ñaan gis ko ndax dafay dekk ca bàmmeel ba ñëw ma gis ko mu demaat kon de gaaw na mu dinaag fii jaabante rek di ñëw gaaw na de kon naka la war a demee demal ànd ak Cheikhul Kamil mu ne la hee kaay rasulullah yi nii nuus ne la rasulullah yi jàppal nga jàpp mu dëggal Mawlana Mamour Diouf radiyallahu anhu nee na Mawlana Siraj Omar won na ma ba won ma rasulullahi depuis mu won ma ko ba léegi sama bët mësul teggeeku ci moom waaye léegi ndax ñun dañu yem foofu rek di yem mag ñi rek Siraj Omar dafa baax te Mamour Diouf a garaaw moom de nee na moom bu dal bi mos ta teggu ci rasulullah waaye yow nag ndax ñun foofu rek la liñ bëgg a yéem rek di fa yeew di ñu rek di leen rey rek soo maam nee na nangam soo maam xar na géej gi mu ma la ma waxoon ci 4 millions bi rek dëgg la kay sama maam xar na géej gi mais yow xaroo dara bugg fee nekk soo maam loolu defal di dara bu tus mbir bi du askan mbir ki du ay maam mbir bi allahu la subhanahu wa taala allahu mooy nekk sa xol bi nga yëg allahu xam la ne allahu dund ak allahu loolu lay soxla ci yow ñun léegi dañ koo soxla loo koy defee boo demee yawmal qiyaama dañ la koy laaj wa an laysa lil insani illa wa anna sa'yahu sawfa thumma yujzaahu al-jazaa wa anna ila rabbikal foofooy mbir ya lii moo di mbir mi mbokk yi dañ bokk yeewu nekk nit kanam yàlla wallaay kii mooy sama sëriñ kii mooy diw kii mooy ci diw yoon yàlla new ci fa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xanaa mooy sëriñu sëriñ si boobu dafa jàkkaarloog doom ji Fatima ne ko Fatima suma alal lu la ci neex laaj ma waaye kanam yàlla mun lu ma la fa dara allahuma sa jëf kon sëriñ mooy ñëw naa la mënal naa dara ci kanam yàlla loolu daa jaaxal man ku ma jox adiya danga texe àdduna texe àllaaxira yi fi jaaxal yooyu may rek dama liggéey dara doo ko am boo ko joxee da ngay torox de lu leer laa lay wax seetaan ko da ngeen ñëw ci dëkk bi sas gaa yi ku ma jox texe bu la jeex torox dara doo ko am texe mooy ñu jàpp la ommat la ba xaqiqatul muhammadiyya ne la mu ñu ni jëlal walaay texe la sëriñ bu la defal loolu amoo fayam kooku moo jar a jox ay milliards waaye ñoo rek fëgg dëru suma maam ak naa ko cam loolu dara
kon wurusu ngalam bi fa laa bëgg a dem pourtant commencé gu ma ne maa ngi ñun ñëpp waaw kay dama saaral rek waaye dama bëggoon a nuyoo alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi waaye jigéenu dëkk bi moom waa awalan wa axiran sant leen ci njëlbeen sant leen ci mucc wax dëgg daf may jox image u sunu yaay Khadija waaye daf may jox image u Asiya bintu Mazahim waaye daf may jox image u Fatima nañu bëggee woon islam ak nañ taxawee woon ci lislaam dëkk bi yëpp ñoo ko setal togg yëpp di barki dem ba léegi ñoo ci ne yàlla fay leen yiw yàlla ngeen am doom yu baax doom yu barke doom yu jub barke alquranul karim yàlla defal leen ko waaye ak mboolem jullit xam naa damaa bëgg a tënku ci thème bi sinon damay wax loo xam ne xam naa dinañ dem ne te de gis naa sëriñ bu doof sëriñ bi moom la muy wax laa hawla wala quwwata fekk nag dafa baax de sëriñ bi fekk dafa mën a bu sëriñ de moo tax xam nga dof ak doppooral dafa am man damaa yegg ci doppooral léegi nag ci dof rek kooku mën a ko dofloo kenn te biir yàlla ji da nga faa war a faa dofloo ay nit déggu leen ko Seydi Maxtaar dafa ne Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallaahu anhu mu ne am na ay doom dégg la kay ay doomu xaqiiqa mu ne doom yi sax juree ay doom yooyu xam nga ay millions ngi doom la ñuy jur dégg ngeen Seydi Hadji Omar Ndaw bu la juree dëgg ay millions ngi doom ngay jur yow waaye ay fukki doom kii déedéet ay millions ngi doom nga war a jur te laxza bu nekk da ngay jur doom dégg ngeen moom bi ma toogee fii ak léegi yaakaar naa am naa ñaar téeméer de bi ma toogee fii ak léegi ci biir wax yi jur naa fi ay doom yu bëree bëri waaw kay waaye tamit buñ tëjoo ci biir néeg bi fa lillahi alhamdu boo nganam ba nganam wax kay ñii la yóotul buntu bi boo duggee ci biir da nga nekkaat doom ñu bees di waay kon fa la doon Seydi Hadji Omar Ndaw di yar gaaya mag mu ci téye woon ba nganam loola da lay xëcc ne la tëjal buntu bi ngeen dugg mu ne rab ok gis nga la hawla wala quwwata illa billah waaw gis nga bu fere kalaayo bay gi tànk bi ba jàkkaarloo yow boo génne rek nekk nit booy génn nekk nit la hawla wala quwwata illa billah waaye nii rek dama ñëw vent sëriñ bi kay tey ñu waxtaan nangam te yow xamoo daal li sëriñ bi waxtaan sa baay ji la doon dund ba dee yow ci nga màgg ba màgget say doom ci leen woon ba màgget amul benn njëriñ bu ci ne ba léegi nii amagul njëriñ soppeekoo ko ba léegi wirde bi ñaar fukki at ba léegi soppeekoo ko ñaar fukki at yaa ngi wirde de ba léegi soppeekoo ko sa xol bi yëgul dara ci yàlla nga ne yow taalibe nga doo gis sëriñ ñaar fukki fan bu ko xamee yow te demuloo fen ba ko du sëriñ de maa la ko wax kay waaw boo àndeeg Modou Diouf ñaar fukki fan te yow yëgoo dara ba ko demal seeti geneen waaw kay fa la mbir yéene de waaw kay mag ñi toppoon Seydi Hadji Omar Ndaw boo demee ci seen xadara ya da ngay foog ne ñoo raw Hadji Omar Ndaw kooku juróon na leen de ubbi na seen xol ya def ca leeru laa ilaha illallah waaye nag delloo leen ci naaw suuti ya jox leen ismulaay azam ne leen dem leen ngeen nganam yi nekk sëriñ comme man kay sëriñ da lay def comme boppam ñu lay jaawale sëriñ de taalib waa kan moo gën a garaaw fekk sëriñ bi yëgul foofu demagul ci yow dara kon nañu yeew xel yi moo daan Seydi Hadji Omar Ndaw li fi xew nekkeewu ko woon fii de déedéet yar nit ñi dimbali leen ci loolu la fi nekke woon am na ñoo xam ne ba ñu dajee moom dañoo gëlëm de waay am na ñoo xam ne ba ñu dañoo am sariya lañ jàng ba feer del doog a dem ci kan Seydi Hadji Omar Ndaw xam naa foofu suba mbir bugg la insha allah mbir bugg Cheikhul Diagne laa fay waxtaane moo tax bugg maa dugg ci côté boobu te kon ma laal Cheikhul Diagne ku bëgg a xam Cheikhul Diagne fekk suba insha allah fekk ñu mbir bugg bàyyi bàcc wi daal mii moo xew la suba insha allah benn nit yàlla dafa ñëw kër ga balaa maa ñëw fii barki démb
mu ne ma sëñ bi damay dégg say vidéo ma ne ko waaw waaye mu ne ma tey dinaa la laaj yoo xam ne yaakaar naa yow doo ko dëggal de ci nitu yàlla yi maanaam ñoom li ñuy wax ci garaaw na garaaw boo xam ne yow doo ko dëggal ma ne ko ah ma ne ko waaw ma ne ko wax a googu la waaye dëggal naa ko mu ne ma dégg seen da ngay xaar ma wax ma ne ko wallaahi góor yàlla yi amul loo ma ci mën a wax sama xol bi weddi ko parce que booy wax rek fadru ilaahi jóor na ci xol bi mu mun a xam ne lay wax Mawlana Modou Diouf moo ñu dimbale waaw moo ñu wënale Mawlana Siraaj Omar mu sottil ko mu sottil ñu ok waaw man dama sotti leen waaw après yéen tamit na ngeen sottilaate ok mu ngoog alhamdulilah mu ne ma dafa dégg benn waaye di waxtaan mu ne julli yóbbuwul nit ca yàlla mu ne jàng alquran yóbbuwul nit ca yàlla saraxe yóbbuwul nit ca yàlla wax a wax ba mu bëri ma ne ko xaqal dëgg la wax de mu ne ma déet seen bi ma ne ko dëgg la wax dëgg lu mu wax la ma ne ko wax jooju ibnu ajiba sax moo ko wax ibnu ajiba dafa ne ñun de laqad sallayna kasiran wa tasaddaqna kasiran wa qara'na alqur'ana kasiran ñun daal jàng alqur'an lañ fi nekkee waaye maa arafna rabbana hatta sayidna arrijala ahla almaani fa axrajuna min attaabi ila raxa dafa ne mu ne ñun de dañoo julli ba bugg a dee waaye xamuñ yàlla ñu saraxe ba bugg a dee waaye xamuñ yàlla ñu woor ba bugg a dee waaye xamuñ yàlla ñu jàng alquran xamuñ yàlla waaye ba ñu gisee benn nitu yàlla bu mel ni Siraaj Omar Ndaw ñu dem ànd ko liggéeyoo dañu yëg ne ñun xam nañ yàlla kay gis nga loolee moo taxoon nga dem toppi sëriñ bi dangaa jàng téere yi ba téere yi jeex waaye am na loo xam ne du xam-xamu téere du xam-xamu xikaaya la xam-xamu xol la nga ne ko sëriñ bi man de aw ma ko bu dee téere yi rawoo ma ci de am na mag ñoo xam ne bu doon téere yi rek la duñ topp si Siraaj Omar Ndaw radiyallahu anhu bay bas mii fi ne am na mag ñoo am na ñu ko topp ñoo xam ne bu doon téere yi rek la duñ ko topp ndax lu ñu jàng ci téere yi jàng nañu lan lañ ko toppee yàlla lañ ko toppee du dara toppee wuñ ko santam toppee wuñ ko doomu Aadama Ndaw toppee wuñ yàlla lañ ko toppee Siraaj Omar Ndaw liñ ko toppee moo di yàlla léegi nag mu ne ñun bañ demee ba ànd ak góor yàlla yooyu rek la ñu yëg ne li ki ànd ak góor yàlla moo lay def nga yegg ci yàlla subhanahu wa taala mu ne góor yàlla yi fa axrajuna ñu génnee ñu min at-taabi ca coono ba ñu nekkoon fan la ñu yóbbu ila raaxa jëm ci noflaay xanaa xamuloo ne boo xamee yàlla du noppalu gis nga coono bi ngay daj nii sa foog yi moo lay nax sa foog yi nga dem liggéey ba bëgg a dee ak 25000 sëriñ bi de duret nga ne 25000 bi de bu ma ko joxee sëriñ moom xam naa ne ci baaxul incha allah moom dinaa yokk fii ak déwén da ngay toll sa 25000 dama jënd ko ceeb nga def ko sa kër gi sa njaboot gi lekk ko gis nga boo dof doolee bu jox ko sëriñ bi fii fa ngay dee bu subaa nga xëy taxawal ñu mbaa nga togg ceeb boo xam ne tabaarakallaa kenn kenn mu koo lekk nga naan dëkk bi neex na de yaa ko sànq dëkk bi neex na yaa ko sànq loolu du dara di léegi nag foog boobu moo lay rey loolu coono la waaye buñ la xamalee yàlla loolu doolu ci ne da cay génn parce que sa xol bi léegi yàllaa fi ne yeewu nga xanaa xamuloo gars yi buñ nga xam yàlla de boo xamee yàlla da ngay yeewu da ngay nekk nit mat taalibe bi da ngay am jàmm yëfi dof dof yi doonoo ci ne nit njaay ngay ne Cheikh Tidiane dafa ne man dallaka ala al amal faqad at'abaka Cheikh Tidiane nee na ku la digal ne la deel jaamu yàlla rek del def nangam rek yem ci mu ne kooku daf laa sonal waaye wa man dallaka ala nafsihi faqad gharraka nee na ku lay woo ci boppam kooku daf laa woo waxuma de Cheikh ay wax suñu sëriñ wala Cheikh ay sëriñ sëriñ mooy wax de Cheikh Tidiane yi bu lay wax ne Diouf nee na de Cheikh Tidiane nee na man dallaka ala nafsihi faqad gharraka
nee na ku la woo ci boppam ndax na la ma nekk fii rek naan ba ma géntee sama maam ba ma géntee weer wi ba ma géntee yonent bi yow gént la yow toppee yow ah loolu la damaa gént sama maam mu ne ma nangam daa ngi soo après ndax loolu ñun daf ñu amal njëriñ ñu tamit ñu ngi génn suñu maam bi bu doon ay gént rek la duñ ñëw topp la déedéet kon dafa am lu ñu la toppee du ay gént gis sa maam ma ne génteel gis yonent bi ñun soxla wu ñu gént gis yonent bi xam nga lu ñu soxla doon yonent bi waaw doon yonent bi lañ soxla ñun nga xam ne da ngay rey sa nafsiya bi rey sa yëg-yëg bi ba dem fan dem ci hadratul muhammad ya doon ko waaye nga romb ko nag waay tabarakallah foofu rek laa mën a yem nag waaye mu ne wa man dallaka ala allah faqad nasahak Cheikh Diagne nee na ku la woon yàlla kooku moo la laaye biir mbir yàlla la neex ta wax nag booy wax ñu ne tabarakallah bu subaa dinaa dégg lu ne kooku tabarakallah waaye baax na yonent bi déggoon na ko sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ko lu ne te dëgg-dëgg rek la démbay tey dégg ngeen yonent bi xam nga nu woote mag laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha la hawla wala quwwata illa moo tax Makka moo gën a métti Medina gisu doon loolu waaw nit ñi boo wootee yàlla ak dina yomb waaye yàlla rek la hawla wala day mel ne xal nga jàpp xal kii gëmul yàlla kii lim leen di woo kii nangam cam yow yëgatoo sa bopp yow rey nga sa nafsiya bi dootu yow dem nga bu yàgg da ngaa tukki naa la waxal sa bakkan bi lan la war a tukkee ñeenti tukki ci biir xadala yàlla yi da ngaa war a tukki te yow doo bougé fi nga ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daa tukki te fekk bougé wul daa ko wax de daa ñu ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan fan la gisoo wala gis leen majul haram wala ilal gisu leen ko te xoolal laylan gisoo subhana alladi asra déglul de bi abdihi laylan min al masjid al haram ilal waa pour lan la li nuriyahu la hawla wala quwwata li nuriyahu min ayatina loolu rek moo war a rañaan yàlla mu ne man maa rañaanee Seydina Muhammad ci guddi lëndëm gu turus laa ko fekk dañu ko cas rañaanee ko sànni ko baytul aqdas ufqul mubin yëpp ko ci asamaan ufqul aala la hawla wala quwwata illa billah ba mu demee ci ufqul aala ma woon ko suma kéemaan yi mu daal di lan mu ñëw ba mu ñëwee di wax xol ba di wax alquran ne ma kadaba al fuadu ma raa afatumaarunahu ala ma yara te wala qad raahu nazlatan uxra inda iz yaxsa sidrata ma zaaqa al basar laqad raa min ayati rabbihi al kubra la hawla wala quwwata illa billah dégg ngeen loolu laqad raa min ayati rabbihi al kubra yow feek defoo loolu dangaa war a rañaani te yow doo jóg fii nga toog wala dem ngeen waaw kay mu ngoog kon Cheikh Tidiane nee na nit ki bu la wonee yàlla kooku noppal na la waa ji moo laaj li yëpp de waaw mu ne beneen ba waaw maa ngi ci laaj ba léegi sax de waaw góor bay lay mu ne beneen ba yàlla dafa ne laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu te wa nahnu aqrabu ilayhi min hablin mu waxaat ne wa'lamu anna allaha yahulu bayna al mar'i neex na yàlla boo ko yëgee ak a neex mu dàq loo mën a xalaat moo ko dàq moo tax damaa gis benn tafsir kat mu ne lilladina ahsanul husna wa ziyada ziyada ba mooy gis yàlla te mu ne gis yàlla moo dàq aljanna man ko dëgg la de
moo tax mu ne buñ duggee aljanna yàlla lim ñuy joxaat foofu kado moo ñu jàkkaarloo jëmam ci yaa ayyuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi a kon bokkoo ci woon wadxuli jannati mu ne ma yàlla mu ne man maa bind nit te xam naa li koy jax-jaxal waaye ñun yàlla ñoo gën a jege nit ki ci bu mu xolam bi mu ne yàlla moo la gën a jege gis nga li may wax li may laaj nii loolu moo waraloon taalibe bi dem ci sëriñ bi pour sëriñ bi xamal ko sëriñ boo toog te xamu ko bàyyi du dara lekkatu xaay lekkatu xaay la de waxuma ko de benn wéykat da ko wax dafa am juróom yoo xam ne bu nekkul ci sëriñ ba masiixu dajjaal la day woote jëm ci réer rek dëgg la de dinaa ci ñëw kon yow yàlla moo la gën a jege sa bu mu xol bi beneen aaya bu mu ne yàlla ci sa diggante xol bi ak yow waaye yàlla nan la mën a jege ni ci maanaam yow gisoo ko moo tax foofu danaa jëndi moo tax gis nga taalibe bi gannaaw ba mu jàngee pare day gàtt ci yii day gàtt boobu nag mu dem ci sëriñ bi pour sëriñ bi gàggandi ko dafa am benn mbokk ci jotaay bi mu ne dafa wax benn sëriñ di ko laaj xaqiqatul muhammadiya mu ne ko sëriñ bi loolu mag ñee koy xam loolu xam-xam xale te xoolal moom am na ay taalibe yu jokk ci moom nee na sëriñ la yow yaay taalibe yaa ngi jokk ci moom mu leen di jox wirda boo ñëwee rek mu ne incha allah dina baax waaw incha allah moo koy bu soobee yàlla waaw accam daaw ba léegi baaxul nga naan incha allah rek kañ lay baax ma ne sëriñ bu ma tee sëriñ jooni jooni lay def jooni da nga indil soxla bi mu ne la soxla bi faju na demal mu faju nga ne ko beneen soxla laa am de ci wàllu xol bi daa feebar mu ne la man médecin la kay sëriñ bi daa war a nekk médecin te médecin boo xam ne médecin bu xam la bu xam ni muy fajee médecin boo xam ne boo jàkkaarloog moom doo wax doo ñëpp moo lay xool ne la sa xol bi da feebar sàngam moo ci ne waaye pikiir sàngam buñ la ko pikiiree nga wér nga ne ko mu ne waaw ndax bëgg nga ma dóor la ko nga ne ko waaw mu ne la ko cuub rek nga ne ala chama dahbi lil muzunil hawaati kama saala faqri bi kunudil afadil xam nga lu tax wa qad kuntu atshana li ghayyin wa khallatin waaye fa arwa uwami khayru khalqin wala waaye def leen ni ñu magal ko waay Seydi Hadji Malick moo ko wax de mu ne wa qad kuntu atshana déglu leen ma de maam Seydi Hadji Malick mu ne dafa mar waaye mar bi mar mu ne du maru naan bii de mu ne man ndox mi dama naan bay waaj a dee waaye man diwuma di ghayyin wa khallatin waaye mu ne may xuus rek di xuus rek ci guddi yi di xuus ci guddi yi wa bitta nu bu sori waxee wa bitta tarqa wa bitta la gis ngeen ko wa bitta tarqa fateeguma fii de day ma fatali foofu damaa dem fee rek affaire yi ñëwoon la moo tax waaw mu ngoog fii laa wax ci kii bi yaa wax balaa ma ko fàtte ngi teelu ko foofu maa nga fa léegi wa bitta ba wa bitta tarqa mu ne ko yow fanaan nga di yéeg ila an nilta jëm ba nga am loo am manzila ay waay manzila waaw fanaan rek nekk ci rek nekk ci rek di fanaan rek di dóor rek ila an nilta manzila du lu ñuy wax dañ koy gis manzila boobu nekkul ñëpp a koy jot de da ngay dem ba ci manzila ba nga jege yàlla comme xaaba qawsayni wan najmi ma dalla saahibukum wa ma yantiqu in huwa allamahu zu mirratin wa huwa a'la thumma dana fatadalla fa kana qaaba qawsayni fa awha ila abdihi la hawla wala quwwata illa billah waa kay qaaba qawsayni ngoog
boo yeggee ci qaaba qawsayni foofu mooy nihayatul maqam wilaaya fa la yem qaaba qawsayni boobu nag boo fa yeggee bul yaakaar ne yegg nga ci yàlla yeggagoo fenn ndax yaa ngi ne qaaba qawsayni qawsayni kon ñaar nga fa da nga ko tas niyeti kon yàlla ñoo guddee waaye aw adna moo baax gis nga ko gisoo ko aw adna kay adna kay moo gën a jege qaaba qawsayni léegi nag gis nga ba mu yeggee ci maqaama adna rek fa awhaa ilaa abdi te tey ba loolu ba léegi yow day am ci yow da ngay dem ci yàlla di dem ci yàlla ba yegg ci qaaba qawsayni romb qaaba qawsayni dem fa adna rek fa awhaa ilaa abdi xol bi leer nag nga ne laa ilaha illa allah allahu rek la lii moo di baaxu sëriñ kon ibnu ataillah ba tey waa jamay laaj nee na ibnu ataillah dafa liir ci benn téere mu ne ibnu ataillah wax ne maa xajabaka an illahi wujudu mawjudin wa innama xajabaka anhu tawahhumu mawjudin wax jooju da nga jàng téere ba jeex doo ko xam nga ne xanaa kii day dof kii lan lay wax ni maa xajabaka an illah wujudu mawjudin mu ne xamul yàlla gi yiiru la ci yàlla de mu ne xamul yàlla gi yiiru la baarewu la wa innama xajabaka an illah tawahhumu mawjudin dangaa foog ne daa am lu dul yàlla moo tax foog boobu nga foog ne daa am lu dul yàlla loolu moo la yiir moo tax mag ñi dañoo mën a wax waaye gis nga buñ la dimbalee waxu mag ñi dootu la jaaxal ndax luñ wax nga xam ko dëgg la kay loolu xaqiqa alquran la ko wax alquran nee na wa ma ramayta id ramayta walakin allaha rama loolu foofu lay waxee kon yow neewoo fi yonent bi lañ gis sallallahu alayhi wasallam mu jël ay xeer sànni yàlla ne ko yow sànni woo waaye man yàlla maa sànni loolu noo koy ate kay yow gars yi ngay rey ñi nga foog ne yaay rey yow reyoo leen de waaye yàlla moo di rey moo tax bëri na loo mën a gàggee de léegi nag wax ji ci gën a rëy nag mu ne dafa fekk benn waay bu ñuy wax Ibnul Arabi al-Xaatami mu ne mu wax joo xam ne moom wax ji moom loolu ëpp na ndax Ibnul Arabi al-Xaatami dafa ne falaw laaka maa kunna waaye walaw laaya lam takun dégg ngeen wax jooju loolu kenn xamul la mu ne ko fa kunta wa kunna wal xaqiqatu la tudra Ibnul Arabi dafa ne yàlla mu ne ko yàlla bu toon yow ñun duñu xam waaye tamit bu toon ñun yow doo xam wax jooju rëy na de moo tax ñi yem ci sharia dañ koy yéeféerlu dañuy wax ne moom yéeféer la du yéeféer de wax ju rëy la wax ju riis fexeel xam ni ko dugal ak sa sëriñ ci biir néeg bi mu daje sa xol bi dëgg la li falaw laaka maa kunna walaw laa yàlla mi takun bu toon yow duñ xam fan la yàlla ne yàlla fan la ne wa huwa waaw léegi boo fi nekk toon ni muy àndee yow wala daa mel ni maa ngi xotti mbir mi de wala baax na ok wa huwa maakum maiyatullaahi boobu bu fekkee ne yow xamoo kon loolu naka lay xamee mante ne kon kay wala laa yàlla mu tagul te tam bu doon yàlla ñun duñu xam loolu xaqiqa loolu rek la lay firi ma ne ko li waa ji wax dëgg la ma ne ko li waa ji wax nii yëpp dëgg la léegi nag ma firli ko par benn comme ni ma ko firlee nga dégg ko fekk Ibnu Ataa'illahi loolu la wax moo tax Cheikhul Yàlla dafa ne mu ne sëriñ bu mat cheikh boo xam ne alkaamilu min ar-rijaal yakunu ma allahi bila ayna Cheikhul Yàlla nee na ki nga xam ne dafa mat moom dafay ànd ak yàlla te àndin bi amul anamu gis nga saay woo tolloo ci maqaama anamu xam ko allahu nga ne xam naa yàlla ñu ne la anamu gis nga borom anamu ci maqaama anamu la toll baa ko ci anamu rek anamu léegi-léeg ma dajeeg benn nit bés bu benn waaye mu ne ma Diouf yow dëgg yàlla nga xam le yàlla ma ne ko pire
mu ne mu ne waaw léegi ala yàlla ak sa aajo yi léegi la ma doon du faju ma ne ko yow yaa ngi ci aajo yi fa nga toll yaa ngi ci aajo yi nekkal foofu rek waaw ma ne ko man amatuma aajo may faj aajo yi dégg leen ma man amatuma aajo de man aajo yi laay faj kuñ faj aajo yi ni muy amee yàlla ni muy amee aajo waxit la nag bu dee ba dégg ci sariya bi dégg leen ma fële waaw kay waaw mu ngoog damay bañ rek bu subaa gars yi juróom aajo yi waaw kay waaw mu ngoog fa lillahi alhamdu benn nitu yàlla àllaaj nga xam ne dañ koo rey ci maarifatu billahi lañ ko rey àllaaj dafa dem rek dóotal ne man maa di yàlla ñu ne gaa yi mu ne man maa di yàlla laa wax buur bi jàpp ko ne àllaaj nañ ko rey mu ne hee gaa yi da ngeen maa bëgg a rey waaye xamu leen ne ala ballighil ahibba bi annani rakibtul bahra wan kasaratil safina mu ne xamalal gaa yi leneen buñ ma rey damaa yéegoon gaalu sharia waaye gaal gi di daw ci géeju xaqiqa gaal gi toj ma far lab ci géeju xaqiqa kay mu ne lii rek moo tax ma ne man maa di yàlla damaa yéegoon gaalu sharia gaal gi di daw ci géeju xaqiqa gaal ga toj ma dugg ci ndox mi lab ci gaaju xaqiqa dégg leen ko ñu ne ñu jàpp ko rey ko wax nañ ne biñ ko reyee biñ daggee bopp bi ba bopp bi dal fële jëmm ji taxaw na lu mat ay waxtu mënta daanu ndax leeru laa ilaha illallah bi ko téye woon deret ji di nacc day bind na laa ilaha illallah qutila al allaaju mazluman deret ji loolu lay bind mu ne maa ngi seede ne amul benn yàlla budul yàlla allaaj dañ koo rey waaye dañ ko tooñ dëgg la de waaye dafa wax lu ñu xamul ñu àtte ko ci niveau buñ toll daal di koy rey moo tax nit yàlla léeg-léeg muy wax dara yow xamuloo ko nëppil kalaamu awliyaullah lastu afham wa hum wa ana yemal fi nga yem te bàyyi leen ñoom kiiraa yi ñuy bët ci asamaan ya dana wax de Serigne Moussa Ndaw dafa waxoon Mawlana Siraj Umar Ndaw radiyallahu anhu ne ko sëñ bi man mbedd asamaan yi laa gën a xam ni mbedd dégg leen ko waaye yéen dama leen di laaj yéen mbedd asamaan ngeen gën a xam wala mbedd suuf ngeen gën a xam ah asamaan ngeen gën a xam ne fa lillahi alhamd ah ñun mbedd asamaan yi lañ gën a xam Moussa Ndaw la ko Mawlana Siraj Umar Ndaw mosaloon ba mu xam mbedd asamaan ya loolu la ñu mosal ma mosal leen rek waaw itam léegi mosale waate gis nga ku xamul mbeddu asamaan yi boo dee lakk wallahi maa la ko wax waaye fexeel di jënti awalan lanay asamaan waaw sëriñ bi yow saa wa ñëwee mu ne asamaan yi juróom-ñaar te moom du la ko mos a won du dëgg loo xam wu ne ko ngay joxoñ lii ana juróom-ñaar yow fa mu sëgee juróom-ñaar yi ah yaa ngi gis te pourtant yàlla wax na ne sab asmaawaati ndax daa amul juróom-ñaar asamaan am na yow bii rek ngay gis di naan juróom-ñaar anamu ma ne la waroo wax loo xam ne dëgguwul sa xol bi laa wax juróom-ñaari asamaan da nga ko war a wone juróom-ñaari suuf da nga ko war a wone ndax nit ki boo ko yéegal ca benn asamaan ne ci juróom-ñaari asamaan nga koy jaarale laa hawla wala quwwa da nga koy ne yéegal ci asamaan première escalier bi ñetti escalier la yéegal mu ne keroog yéeg foofu mu ne ah fi mu asamaan xool gauche xool droite nga ne ko pare boo de yéegal ci deuxième mu xool ni mu ne ah fi mu rafet na di nga ne ko des na de yéegal troisième mu gis fa ay mbindeef yu garaaw mu ne waaw ñi nag nga ne ko des na de yéegal rek yéegal fa juróom-ñaareel ba mu ne ah allah boo wàccee rek xam ne daa asamaan yi gisoo ko chet Cheikh Tidiane nee na man lam yaqif ala bahrina laa yafhamu isharatina Cheikh Tidiane nee na ku naanu ci sama géej gi man li may wax doo ko mën a xam de ah waaye dëgg la de waaw kon ñun naka la ñu waxee ne ay taalibe Cheikh Tidiane lañ Cheikh Tidiane géeyam googu naanuñ ci dara te ñu ne ay taalibe Cheikh Tidiane lañ mu dëgg de kon dañuy fexe nekk taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu xam naa mbokk yi daa mel ni
maa ngay guddee te bëgg naa ñi nga xam ne nekk nañ fi ku nekk dana am kàddu waaye dama la diggoon ne tukki bi nitu yàlla bi dafa war a tukki ñeenti façon tukki doog a nekk nitu yàlla wala boog sëriñ bi dafa war a nekk ñeenti tukki doog a mën a yóbbu taalibe bi ci wàllu yàlla waaye sëriñ bi bu tukkiwul yow tukki woo sëriñ bi xamul kaw la xamoo kaw la nga dem sëriñ bi kaw la laa bëgg a dem ndaw réer da ngay jàng ba yàgg rek mën na leen nii la nga topp ba yàgg rek mën na leen nii la boo ñëwee mën a jàppal tur bi nga bii boo ko liggéeyee léegi nga xam yàlla nga ne kandang nga ñëw rek sëñ bi man de sonn naa ñu ne am naa bu gën a garaaw sax jot naa boo xam ne nii tabaaraka boo ko liggéey naa nga mu joxaat la ko rek kandang ba sonn bu subaa nga ñëwaat rek ba kañ mbir yi nekk ci ay turu yàlla sëriñ dañuy jox turu yàlla ñu jox turu waaye sëriñ doo ko toppee turu yàlla sëriñ leeru laa ilaha illa allah lañ koy toppee Cheikh Tidiane loolu indi woon xaw ma ne sëriñ tamit waaye Cheikh Tidiane yi loolu indi woon te mag ñi lañ fi nekk woon yëgoo ne xaj ñaari xaj am ñaari xaj xajul jusmaani ak xajul ruuxaani jëmm ji lay xaj yi fa lay aji ila kaabatil mabaani waaw jëmm ji fa lay aji kaabatil mabaani yàlla nee na loolu xadis sa qudsi la mu ne boo demee ci kaaba ga ma jéggal la say bàkkaar waaye nag boo defee xajju ruuxaani mu ne ma dindi kiiraay bi nekkoon suma diggante yow ma ne la fang nga ne ma fang fang rek waaw yàlla mu ne boo defee sa ruu gi saa yu ajee sa ruu gi nag du aji ci kaaba gi tabax na le waaye sa ruu gi ci kaabatullaahi lay aji sa xol bi daa am kaaba xam nga ko sa xol bi yàlla dafa tabax benn kaaba yi malaaka yaa ngi koy wër chaque jour sëriñ bi nag daf laa war a woon kaaba gi gis na ni ko malaaka yi di wëree sa ruu gi mu nandal ko foofa saa wu sa ruu gi naanee foofu nga jàkkaarloo yàlla allahu man wédiwu ma yàlla nga gis de man kay ki may wédi mooy kii wax ne du gis yàlla man kooku ma jaaxal nag xam naa bu leen bi garaaw ne kon gis fi dul allahu te nga ne laa ilaha illa allah xanaa kon daa mel fii jaaxal ma de loolu mu ne tukki bi nga jëkk a tukki mooy raful xujubil kasra an wajhil wahda ndeysaan xam nga gars yi boo nee wahdaniya ahadiya lépp ñuy rek mooy benn rek firiwul loolu de xujubul kasra mooy nga gis fi yàlla gis fi keneen xam nga daa bëri mu ne loolu hijaab la mu ne loolu da nga ko fi yëkkati waaye boo ko fi yëkkatee nga yëgg ci maqaama waxda mooy nga ne yàlla kenn la de xam nga ahlu sharia sax ahlu sharia ci maqaama waxda lañ ne di déggoo xam nga ñoom d'accord yàlla kenn la waaye dañ koo xam yàlla kay kenn yàlla amul benn buur waaye saa woo jógee nag joxal sa bopp loolu bi maqaama waxda waaye mu ne première tukki bi la sëriñ bi defal fa ngay njëkk a jógee dëkk bu ñuy wax raf xujubul kasra fa ngay jógee waaw foo jëm dem ci dëkk bu ñuy wax waxda loolu lu mu tudd mu ne woowu assayru ila allah min manazili nafki ila ufqil mubin assayru ila allah waaye min manazili nafs ila ufqil mubin xam ngeen jàngeen ufqil mubin sëriñ bu ngeen dem lu ngeen wax ufqil mubin mooy gox yu biir ya ne la ko wax gis ngeen affaire yooyu dañ ko romb léegi mooy gox yu biir rek noppi sëriñ bu la ne ufqil mubin nga ne ko lan lay ufqil mubin leeral la gox yu biir ya loolu dàqul la ko loolu boo jàngee rek xam gox yu biir yi wax da mooy benn waa ji benn lan yooyu taxuñu wax la la firil xaqiqatan lan mooy ufuqil mubin ma wax la ko wala ufuqil mubin mooy biñ jëlee xeer bi rek dóor ko sa xol bi Mawlana Siraj Omar nu mu ko waxee jam na leen balu baatin xam nu mu ko waxee noonu loo ko wax من يعرف الباطن بالمنوفات وبين tayib mu ne Siraj Omar Ndaw mu ne dafa jël balu baatin dóor ko waa Siin te bal bi mu leen dóor noonu loolu leen defare mu ne waa Mbayeen defuñ loolu wax nga dëgg kay
waaye balu baatin boobu sëriñ bu ko amul doo sëriñ moo daan amoo Juuf ca Fambaara la ne si dafa doon nekk Daaru Salaam dóor ko balu baatin mu fekke si ko Daaru Salaam ñu nekk su lay ñu nekk Mbuur doon ñu balu baatin ñu fekk si waaw mu ko jeex na waaye ba mu koy dóor balu baatin daf ko njëkk a yéegal ci ufuqul mubiin mooy buñ dóoree sa xol bi leeru laa ilaaha illallaah commencé melxat yi xol bi di raf allahu akbar kabira yaa nga yéeg de léegi nag foofu mooy nihaayatu maqaamul qalbi gis nga xol fa la yem xol fa la yem de nga jéggi sa xol bi nag foo jëm yaa ngi jëm ci maqaamu ñaareel bi mooy raful hijaabul waxda boobu nag nga fexe jéggi ko moo di doon asayru fillah ay asayru fil xaq bil xaq ila ufqil aala asayru fil xaq bil xaq ila ufqil aala xam nga fa yaa ngi demoon ci ufuqul mubiin te yaa ngi ci ufuqul aala mooy ca gox yu kawe ya gox yu kawe na boo fa nekkee saa waxee rek gaa yi dal ah gisoo ko yaa ngi fa de mu ngoog foofu mooy nihaayatu hadratul waxdaaniya fa la yem jeex na waaye romb ko ñetteelu tukki bi mooy zawaalu taqayyud bi diddayni bi zahiri wal baatini waaw di nga tinkeeku ci zahir tinkeeku ci baatin doot la tënk zahir doot la tënk tinkeeku nga dem ba fu loolu mooy lan wa huwa at-taraqi ila ayni al-jam'i wal hadratul waahidiyya waxdaaniya laa romb de te maa ngi ci waahidiyya xam nga romb naa waxda wala dem ci ufuqul mubiin dem ci ufuqul aala léegi nag maa ngi ci lan waxdaaniya maa ngi ci waahidiyya mooy aynil jam wal hadratul waahidiyya gisatoo fi ñaar waaye nag am na benn bu des yaa ngi ci waahidiyya ok léegi nag xam nga waahidiyya boo ko tollee mooy fa kaana qaaba qawsayn mooy waahidiyya gisoo fa nga ne waaye kon ba tey mu ngi des par ñaar ndax yaa ne qaaba qawsayn léegi nag boo yëkkatee ñaar yooyu dem ci maqaama ahadiya mooy aw adna ahadiya mooy adna gisoo ko mooy déedéet boobu mooy maqaama adna te mooy nihaayatul wilaaya fa la yem gis nga wàllu yu kese soriwul de kii wàllu yu laay la ñëpp ay wàllu yu laay la ma ne da ngay jéggi maqaama wàllu yu laay doo ko nekk sëriñ laa bu dee wàllu yu laay demul kër sëriñ fii kana fi nekk wàllu laay wax leen la ko rek nag xoolal nit léegi bu ko wax ñu mu ko wax koo gis muy dem wàllu yu laay la bu doonul wàllu yu laay du dox bu doonul wàllu yu laay du lekk du naan du xiif du mar day doon wàllu yu laay doo koo nekk kon wàllu yu laay taxul nekk sëriñ ñëpp ay wàllu yu laay rek gis nga ko léegi nag ñeenteelu tukki bi nag boobay ban léegi nag arrujuu min al xaq ila al xalq léegi nag jógee ci yàlla nag ñëw ci mbindeef yaa ngi yéeg di wala gisoo ko woon léegi nag yéeg nag ba ci asamaan ya nag léegi nag arrujuu min al xaq ila al xalqi léegi nag yaa nga war a jógee waat nag ci yàlla nag tukki nag dangaa tukki woon dangaa war a ñib si nag tey gaa yëpp da teeru rasulullah yi fa la toll woon jëm ci rañaani ñëw ne dem démb dem naa ba ñëw gaa yi di ko wéddi dem naa ba ñëw gaa yi di ko wéddi ñi ko wéddee xamuñu de ñu ne fi mu toog balaa nottarti ku ñëwaat na gaa yi ne loolu mënte ne ma ne yéen a mënte ne waaye loolu mën naa ne gisoo moo gën a gaaw not kii sax gis nga boo defee nii mën a tartiku rasulullah ba mu demee ci yàlla ak la mu fay am lii moo loolu moo gën a gaaw sax comme lii mu jóg waaye loolu bu ñu dajji soxal bi doo ko wax de gis nga ko kon mi ngi noonu xam naa li ci des ku ñu fekk mbel bu wala nga fekk ñu mbata insha allahu taala rek ci xam dara aalu xende tamit ñu ngi ñëw bu soobee yàlla
incha allah altine xel la incha allah altine ñëw xel kon mbokk yi Seydi Omar Ndaw léegi nag xam naa ñaari baytam lay firi joxe micro bi maa ngi woon ci buntu lan jox ma waarisu bi waaw kay Mawlana Seydi Omar dafa ne waaw kay wujudukal xaq la se ayumasilahu ya malikal mulki léegi nag danaa wàcc tuuti ci ufqul mubin xanaa wala léegi damay wàcc ba ufqul mubin moo waxee foofu mu ne yàlla yow saa mu dëgg leen nag Seydi Omar Ndaw ngeen xam li muy wax wurusu ngalam bi dégg nga mu ne mu wax ci xelam mu ne man de góor laa bëggoon tey waaye fan jigéen la ma yàlla wërsëgal jigéen bi ne ko hee te xool moom waxut ni ci xolam la wax jigéen bi ne ko hee mu ne ko mu ne ko yëg ko ci maqaama jigéen bi ci maqaama góor jigéen bi ko wax mu ne ko hee mu ne ko mu ne ko yow yëg ko ci maqaama jigéen ba yegg ci maqaama góor te demul ci maqaama jigéen ba waaw yow ci ko góor la de man ki wax nii góor la de waaw kay waaw mu ne ko yegg ko ci maqaama jigéen te jigéen tamit moo ko wax loolu kon jigéen ñi ci góor jigéen boobu góor la de jigéen bi ko wax loolu góor la de waaye góor gi wax loolu jigéen la de waaw dégg na ma waaw fa laa yëngu de Mawlana Seydi Omar Ndaw lii lañu indil Seydi Omar Ndaw lii lañu indil téere bii wurusu ngalam la lii rek la ci wax film saa bi nag mooy buggaay nee na nii rek nee na nii booy jaay wa uddani rabbi min ahbaabi léegi nag waaw kay kan mooy Seydi Omar man yàlla nag Seydi Omar Ndaw xaw ma ko ci kii ay yaayam kii baayam kii baayam loolu gars yi jàng taal ñoo ko xam waaye man Seydi Omar Ndaw baatin daa xam gisoo waaw kay dafa ne wa uddani rabbi min ahbaabi xut ko ci naan mu ne yàlla man Omar boole ma ci soppay rasulullahi rasulullahi la wala yàlla boole ma man Omar ci soppay rasulullahi waaye dangaa gàtt luy lan mooy problème mooy rasulullahi nga xamul gisoo waaye ahlil futuhaati laa wax ahlil futuhaati ñi nga xam ne seen bunt yi dañ koo tijji ahlil futuhaati si lañ meloon neen yàlla boole man ma bokk ci soppee rasulullah yi ñi nga xam ne ahlil futuhaati lañ kon liggéey am nañu soppee rasulullah te amuñu fan bu na dite gis nga nit am na kuy dox foog ne moo fi ne waaye fekk moom doxul dañ koo tëj ràpp lañ ko def اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق من ملك سيغ مربي بنا لولا واو yow lañ tëj rab cheikhul murabbi bi ñëw tijji la may la ko cheikh may ko nii kaay ni barakallah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق من يكوك يولا دغا تيجي waaye gis nga boo ñëwee kër yi mu ne rabbi day nekk man Seydi Omar Ndaw boole ma ci nga xam ne ahlul futuhaat lañ dañu am fan xam nga lu ahlul futuhaat nga ngi nii rek gis xool garab yàlla ne la ray nga ne garab gi jigéen nga ne nii mbaam mi xool mbaam mi yàlla ne la ray kii am na lu mu doonoon balaa mu nekk mbaam na ahlul futuhaat nga ne nii xool lamp bi di rey rey nga ne lamp bi lii lay wax de ahlul futuhaat nga gis Mouhamed Diouf yëkkatu naan nii nga ne pourtant Mouhamed Diouf lii lay wax de ahlul futuhaat xam ngeen ko ni gis nga bu may def nii gis nga lu muy wax gis nga laa hawla wala quwwata ahlul futuhaat boo bokkee ci ahlul futuhaat yi da nga yëg ci maqaama wa in min shay'in illa walakin di la tëj
waaw bokkoon ci àll futuhaat moo tax xamuloo waaye lépp lu nekk day sàbbal yàlla subhanahu wa taala machine bee di riir yaa ngi dégg riir rek ay waay boo xamul li muy wax yàlla machine bee di riir boo xamul li muy wax yàlla kéemaanu yàlla laa hawla wala quwwata jërëjëf mu ne Sëriñ Ndaw daal wax ne mu ne groupe bi moo koy mottalil askara bi laa hawla wala quwwata dëgg la de waaw waaye man groupe de may sikar loo man groupe daf may sikar loo de waaw démb dañu ko daal ba de ma toog ci xeet bi ba yàgg ma dem tëdd waaw ndax boobu mënatuma si bot te xam naa ne danaa wax te bu ma waxee muy daal xam ma jóg ndànk dem tëdd ndax boobu ngay sikar boo xam ne am na doolin boo xam ne waaye neex boo xam ne waaye mu jóg ci xol mu bi ke dégg nga daa xaw maa ngi ci àll futuhaat xaaral yëpp foofu dégg nga si la ma doon ne wa uddani rabbi min afraadi ummatihi yàlla man Omar boole ma ci ñi ñu joxoñ kenn la par kii ñu mu ca dëkk sàngam ñu mu ca dëkk sàngam soo ko dee nangam mu ne boole ma ci xam ngeen ne bokk na ci xam ngeen ne bokk na ci afraadu ummati yi boo ci bokkee médecin wu xol ngay nekk xam nga dafa am ñaari médecin koo xam ne jëmm du feebar lay faj waaye ak koo xam ne xol bu feebar lay faj ma ne sëriñ xol bu feebar moo ko tax a jóg yoonam ci jëm dégg nga Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw sëriñu xol la woon sa xol bi day feebar nga ñëw ci moom mu fajal na ko ba mu wér kenn mu ne la demal wér nga demal faj ñeneen yéen demal sàmm hôpital moo tax hôpital baax na de fii bëri nañu fi nekk samp nañ ay hôpital yu bëri waaye hôpital yi amul birig gis nga hôpital yi amul birig amul tabax amul seng te nag benn lépp ndox du ko laal ndax dégg ngeen loolu hôpital yi ngeen tabax yéen di nga faj xol yi ma ne hôpital yi amul birig amul seng terrasse yu waaye benn lépp ndox du ko laal birig bu baatin la terrasse bu baatin la moo ko muur moo tax du tooy laa hawla wala quwwata illa billah Allah dëgg la de sa xol bi mu ne li lay fajal ci yow xam nga yow da ngay feebar ci daw rek damaa feebar foo jëm li lay fajal nii ci yow waaye nag il faut nga dem ci médecin bi bu ñu la feebar baa ngi nii de waaye muy laal ko nga mën a mën a seetlu ko seen sànni. si la ñu doon da doon toll Daaru Salaam mu ne Mawlana Mawlud radiyallahu anhu dafa nekk ca àll ba di xalaat mu ne man gaa yi ak may raw ca kër ga ndax lan ñoom ñu ngay waxtaan ak sëriñ bi. sëriñ baa ngi wax ñuy dégg man maa ngi ci àll bi di wut ay golo ay yuuxu golo yi ci lañ ko yëgali yuuxu golo yi acca laa hawla wala quwwata dégg nga acca gee ah moom golo yi foo ne daal golo bu ñëw mu ne acca xëy si la doon ndaw ca kër ga acca xëy bi mu ram ko bëri bàtt na góor ko ci xol laa ilaaha illallah in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha waaye xam nga lu xew innal insaana la zaluumun kafaar loolu rek moo yàq nit ñi waaye sëriñ xam nga neen ma sëriñ neen ma sëriñ waaye sëriñ xamul kan loolu tabaarkalla ci kaw doy ba la ko fekk doy ko bal baat ba pare fekk ko ci àll ba waxtaan ak moom bañ mu ne Rasulullah ne jëm ci kanam ne ko moom ci xamul lu mun ta xam ci àll bu ñeekul ngeen waxtaan ci foofu la ahad si la ma bi mu nekk moom ci Mamour bi da koo ne waxuma ak yow di Rasulullah wax ak yow moo ne nangam ak nangam dégg ngeen loolu ku dul médecin doo am ciseau boobu ciseau médecin ciseau boobu dégg ngeen ciseau bu ngay daggee xol bi opéré ko gën a jëriñ bi sànni ko te yow da ngay téye sa loxo yi nii wa uddani rabbi min afraadi ummati waaye ahlal xilaafaati xam nga fenn waxoon ahlal futuhaati tey nag dafa ne ahlal xilaafaati yàlla boole ma ci ahlul xilaafaat
mooy am jamono boo xam ne adduna yëpp man maa koy téye dégg nga bu dee yàlla naa bokk ci àllu xilaafaat mooy lan mooy mu am jamono boo xam ne adduna yëpp maa koy téye ma ne téye na ko juróom fukki at. waaw. àllu xilaaf waaye yow nga nekk téye na si rajo la téye na ko juróom fukki at te yow xamoo lu àllu xilaaf na am na njëriñ moom amoon na ko waaw dana na yow fexe na am ko tilka ummatun qad xalat lahaa maa kasabat yow la doon ñi ci wàll kii booy wax mbaaxam escalier la boo war a jógi pour naaw dem waaye moo baaxoon rek nga bu seeyee ba dee boo dee xam donc da ko gis de da ngay fexe fa mu jaaroon ba baax ba am li mu doon nga jaar ko doon lam doon ma ne fii dara jombewu fi benn waaye day wax ne mu ne ma xam xat yi seexul yàlla rek moo ko mën a am ma ne ko man mën naa ko am ak ñeen nga dam waaw ma xam xat yi ñu ne seexul yàlla moo ko am loolu kenn du ko ñaan ma ne ko man si ñaan ko laa def te yàlla jox na ko waaye yéen ñii yàlla jox na leen kaste nañ ko bu yàgg mu ngi fa de gisoo ngoog ahlu xilaafaat yi mooy ci toogee maqaam rasulullah waaw kon kay kii ba muy ñaan de yàlla won ma gis rasulullah fii kulli lahzatin min al-lahzati xam nga dana muy ñaan kon du jëmm ibnu abdullahi bi lay ñaan waaye rasulullah bi lay ñaan ndax rasulullah moo doon ahlu xilaafaat yi boo defee la bàyyi ba soo xool jël martoog beneen bi dem ci jàngi di dóor digi naaj bu tàng nga dóor mën a pëtax rek nga bokk ci ahlu xilaafaat yi waaye gis nga boo dóor dara du dóor ci ahlu xilaafaat te gis nga salaatul fatiha bi astaghfirullah salaatul fatiha laa ilaha illallah dañ koo kaste ci yow da nga liggéey fukki at ñaar fukki at du am yëg-yëg waaye gis nga buñ la ko opéré dootu mën di wax laa ilaha illallah gis nga bi ñu xamal tey allah bi bot na kii yu bari allah ji fam la yeggale kii maanu yàlla boobu xam naa bu doon mayal bi def rek mu lay wax allah waaw lu waral ngay wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah ba yàgg nga ne allah koy woo koo di woo kan la yow da nga mën laa ilaha illallah amul kenn ku yàlla maqaama la dañ koy romb laa ilaha illallah maqaama la dañ koy romb nga ne ko rafet sànni fa de nga ne déedéet amul laa ilaha illallah ndax yëkkati ko dara allah nga joxal lépp yàlla daa xaw na allah mooy yaa allahu gaa yi dox wala allah mooy yaa allahu da nga jàkkaarloo moom kon da nga jàkkaarloo moom yaa allah ba ne nuus nañ fexe yëg gi Cheikhul Tidiane indi woon Cheikhul Tidiane yi indi wut naxante góor gi toogoon fii wax na ko de si suba yaakaar naa kenn Bouchra wax nga am solo la wax waaw kay mu ne bu leen topp ku leen di nax nit ñi nag topp ku leen di nax moo leen gën a topp ku leen di jëriñ nit ñi ak kañ ñu bokk leen nax moom ñëwul fii rek xaaju fii soo ma waree géej garanti naa leen allez fa ñu ne bu déwénee da ngay ñëw kenn du fañ. wallaay. balaa déwén da ngeen tabax yéen ñëpp jox leen ma xaalis jox leen ma addiya gaa jox la addiya nga dem déwén néeg ñax nga dem. ana garanti la wala nga am gàcce ñëwaat fa. wallaay. dégg nga. wallaay. dégg la de. mbokk yi yàlla yaa def jàmm yaa def sutura barke alquran kontaan nañ gërëm nañ bëgg nañ xaal bi moo yéeg te tey xaal bi dafa war a yéeg nag moo tax ñu waxtaanee ni ñu war a waxtaanee fii li ma bëggoon waxtaanee mooy julli laa bëggoon waxtaanee waaye réer naa bu yàgg sax waaw kii nag moom moo ma réeral ba ma dugalee ci waa ngay wul sa ngaram rek boo fay daal xam ne laa dem bu yàgg waaye incha allah suba wala gannaaw suba ku ñu fekk mbir bu maa ngi koy wax rek nag ku ñu fekk suba mbir bu incha allah léegi suba moom spécial Cheikhou Tidiane la. suba spécial Cheikhou Tidiane ak tariqaam bi ak mbaaxam bi ak fan la yóbbu rek rek tey nag maa ngi si spécial naxante bi. ci doon def spécial naxante bi léegi naxante bi dafa war a jeex suba spécial Cheikhou Tidiane la waaye nag mate spécial laa ilaha illallah la.
matal. dëgg la de foofu tabarakallah foofu mooy final ba dégg nga léegi nag dañuy niin waaye bu ñu demee nag xëy nag kay ñu dem séeri banaan bi incha allah kon yàlla yàlla def jàmm kon banaan bi ni matal xam nga fa dina xëy na incha allah ñu def ko courant waaw yaakaar naa meera ngeen waaw incha allah danañ ko jox kàddu bu soobee yàlla ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar moom mi nga xam ne yàlla moom la jiital ci gox bii mu jiite gox bi sag bi ñu ngi lay ziar bu baax di la ñaanal ndam am nga ndam waaye yàlla ndam gën a yokk góor gi am na lu mu wax fii boobu yow ñëwagoo nee na rasulullah ci tànt bi dañ koy tawal ci kaw mu ne moom du toog ci kaw ndax rasulullah du nekk ci tànt moom mi toog ci kaw am ko wax ne ñaanalal meer mu ne ko moom ñaanal ndam bi yàgg fajul kon alhamdulilahi rabbil alamin waaye ñu ngi ñaan mu gën a yokk na leer bi daal yeneen ci nekk rek nekk ci rek nekk ci ba mu sàppi la nga dem ci premier ministre mu sàppi la nga dem ci président yàlla yàlla defal barki alquran karim suba Ousmane Sonko nekk leneen rek kon ñu ngi sant yàlla dañoo bëgg waa dëkk bi am koo xam ne ci waa dëkk bi dana jël kàddu dëkk bi ñu ngi koy sàpp waaye waa Xelle bëgg nañ ñu am kàddu ñu xool kenn ku jël kàddu waa Kër Malick Ndiaye bëgg nañ ñu am kàddu incha allahu taala waaye tamit monsieur le maire incha allah dinañ ko jox kàddu buñ paree nag dama leen waxoon ma wax ak yàlla damay wax ak yàlla ne ko yàlla jaam yii waaw kay waaw yàlla jaam yii nii yàlla yàlla jaam yii yàlla jaam yii waaw kay loolu lay wax yàlla de lu kon yàlla jaam yii laa ilaha illallah yàlla jaam yii laa hawla wala quwwata illa billah yàlla jaam yii laa hawla wala quwwata yàlla jaam yi fajal seen aajo barakallah loolu laa di wax yàlla ci aajo laa koy waxee yàlla dama leen di génn de dañuy bëtt asamaan ci aajo laa koy waxee dama yàlla def jàmm dama yàlla def jàmm dama yàlla def jàmm yàlla yàlla def jàmm kon ñu ngi jégalu ñëpp bëgg ak mbaax bëgg ñu ngi dégg ji xam ne ñu toppee sëriñ moo tax ñu waxee ci xaal bii ñu waxee waaye yàlla yàlla def dégg ak topp waaye nag bu ma dégg ci wax yi bu ma ci roy de defal la nga dégg waaye fexe dégg ko nag loolu laa bëgg bugguma nga roy ma de wala nga ne sëriñ bi mën a waxtaan sëriñ bi nangam loolu soxla ma ko de damaa bëgg nga ne sëriñ bi wax na dëgg nga dem wuti dëgg xam dëgg ànd ak dëgg jëriñu ci dëgg jëriñ sa mbokk jëriñ sa njaboot waaye dee ci ay caaxaan dee ci naxaat dee ci maala ki maala bi maa def nii dee ci gént yi dañ cee war a jóg wallaahi nañ ci jóg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon bu ko defee waa dëkk bi bu fekkee ne am na ku fi ne Seydou Taha ñu jox kenn ci waa dëkk bi alhamdulilah monsieur le maire ñu ngi lay sant bu baax di rafetlu kàddu yi moom xol dégg nañ ko te nangu nañ ko bu baax waaye li nga bëgg yàlla yàlla jàppale la ba mu mun a am bu baax a baax li ma waroon njëkkee la fàtte dafa am koo xam ne ndeysaan suma bàyyi la woon waaye suma maam la woon te yàlla dogal ñu jóge fi te nag yàlla dogal mu sabab ci ñi nga xam ne ñoo tax ma dëkk fii muy Mame Pathé Ndaw yal na yàlla yërëm ko ci xale bu àjjana wallaay bi may dëkk ci kër gi su ma xool li mu jàppoon mooy bu ñëwee balaa maa ubbi ma defal ko Fatiha fukk wala benn ñaar ko yàlla kër gii ma dëkk moom ko jox ma ay tool yal na yàlla yërëm góor bu baax góor bu dëkku yal na yàlla yërëm ko ci xale bu àjjana kenn ku nekk jàngal ko Fatiha fukk wala benn ñaar ko yàlla yërëm ko ci xale bu àjjana ak alquran اللهم وسع مدخله اللهم أكرم نزله اللهم أكرم نزله
اللهم ألحقه بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جنتك الفردوس منزله. اللهم اجعل جنتك الفردوس منزله. بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.